c'est important beneen bi mooy dañoo le politicien doit être bienveillant mooy dafa war a am yërmande dafa war a fexe ba di mettre toog ni maanaam man waruma nekk ci dëkk boo xamante ni nit dina fa añ du fa reer man may añ di reer waruma nekk ci dëkk boo xamante ni ay nit ci sàkket la ñuy jànge man samay doom di jànge ci école waruma nekk ci dëkk boo xamante ni samay doom ci hôpital yu baax la ñuy fajoo ñeneen ñi bu ñu feebaree duñu am fu nu mën a fajoo politicien buy xalaat noonu la population bi bëgg yooyu yëpp nag pour mën a nekk il faut nga guérir sa âme sa xol sa ruux nga sellal ko dafa am ku ñu doon wax imam Khomeini dafa wax ni yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg jiite nit ñi da ngeen def tarbiyatu ruux yi ba nga xamante ni di ngeen noot seen bakkan gis nga boo leen ko deful seytaane bu sotti ngeen di nekk seen ci kanamu ñu ngeen jiite yaa ngi dégg moo tax il faut chercher à guérir son âme avant de prétendre nga xamante ni guider le peuple Platon da doon wax ni les maux du corps sont les maux de l'âme ainsi on ne doit pas chercher à guérir le corps sans chercher à guérir l'âme ñun pour faire de la politique il faut être crédible crédibilité dafa am solo kuñ naan Max Weber dafa ni l'autorité légitime repose sur la capacité d'un leader à inspirer confiance et à paraître authentique authenticité bi ma doon wax sax ñëwaat na Aristote daat koy feelu pour wax ko ni ko pour authenticité boobu mën a nekk pour crédibilité boobu mën a nekk il faut ñetti mbir daje ci yow bi ci njëkk mooy l'éthos mooy la crédibilité de l'orateur mooy kii wax bi muy am le politicien le leader dafa war a am crédibilité beneen bi mooy le logos mooy la logique de l'argument kii def politique war a nekk leader dafa war a nekk structuré warul nekk naan koo xam ne discours am yëpp xamante nan dinaa la def lii dinaa la wax lii du ko teg ci xam-xam kooku ku koy def leader warul mel noonu beneen bi mooy le pathos mooy li ma la wax sànq mooy l'émotion mooy li ma la wax la capacité à ressentir ce que l'autre ressent ñun Sénégalais yi dañoo jox benn message politicien yi li leen le nouveau type de politicien bi ñu bëgg il doit être moral il doit être compétent waaye il doit être bienveillant dafa war a nekk d'une moralité irréprochable maanaam politicien bi ñu bëgg loo xam ne day set politicien bi ñu bëgg day jub waaye politicien bi ñu bëgg day am ay teggin ci melokaanam teggin ci ay kàddoom beneen bi mooy dafa war a compétent dafa war a am xam-xam la compétence ñett lañ koy mesurer mooy le savoir mooy xam-xam le savoir faire li nga mën a def expérience waaye tamit le savoir être c'est important beneen bi mooy le politicien doit être bienveillant mooy dafa war a am yërmande dafa war a fexe ba di mettre toog ni maanaam man waruma nekk ci dëkk boo xamante ni nit dina fa añ du fa reer man may añ di reer naa ko ci campagne bi ci meeting bu amoon je crois que c'était à Guédiawaye fekkee juumuma def benn discours bu alléchant à l'égard de premier ministre Ousmane Sonko un discours responsable boo xamante ni yaakaar naa ne dina bokk ci li ñuy garder ci annales politique Sénégal un homme de dimension bu Boubacar Camara am mu mën a wàccee boppam bay wax ci Sonko ba yëkkati dënnam ne kat yow référent nga pour Sénégal koo xamante ni yow Boubacar Camara mën naa ne moom moo mag kii di Sonko ci âge moo ko njëkk ci politique mais bu demee wax moo ko ëpp expérience bu demee ba xam ne kii nii c'est l'espoir de toute une nation l'espoir de toute une jeunesse moom il s'est préféré se rabaisser di jox la hauteur à Ousmane Sonko loolu lan fan la nit di toll ban dimension la nit di toll ba mën a wàccee boppam di yëgal kenn koo xamante ne mën naa sax moroomu doomam la Boubacar Camara nit la ko am solo dama gis mu dem benn plateau am ko koy manquer de respect plateau je vais le citer plateau TFM la woon jàkkaarloo Badara Gadiaga ma gis ni réew mi bu yoon amoon rek ci yoon Boubacar Camara du bokk mu ko jataay kooku noonu doon ko manquer de respect ndax du ci parcours du ci dayo du ci xam-xam Boubacar Camara c'est quelqu'un qui a servi son pays son état c'est un haut commis de l'état di boroom xam-xam boo xamante ni kenn mënu koo naatable jaar-jaar yi mu jaar yëpp amul fenn foo ciy dut baaraam di ko ci gàkkal ci douane nekk inspecteur général d'état IGE
servir état ba dem sax di servir yeneen état di leen dooleel ci xam-xamam n'est-ce pas. nekk nit ku responsable. mu waroon na jël retraite am toog ni man kat damay lekk sama xaalis tëdd nelaw di dem Makka ak ñëw. mais defu ko xam lan la def. dani man réew mi daf ma jox lépp. man tamit dama amal bor réew mi. dinaa ñëw investir ci politique uniquement pour dimbali sama réew. yaa ngi may dégg. bi mu ñëwee investir mu gis ni li ëpp ci askan bi ki ñu jox bopp il s'appelle Ousmane Sonko mu jël humilité am jël xam-xamam jël alalam jël parcours am. mettre ko au service de l'État du Sénégal. gis nga bu ko mettre au service de Ousmane Sonko da ngay gis à travers Ousmane Sonko l'État du Sénégal. donc Boubacar Camara. màggal ku yàlla màggal. loolu daf lay màggal. li mu defal Ousmane Sonko noonu. moom day wane moom màggaayam day wane darajaam du ko yëkkati waaye du ko suufeel. gis nga kooku doon ko manquer de respect. moom dafa wane ak matadeem parce que ku mel ni Boubacar Camara du ko ñuy tutoyer. ñamu bokkaloon plateau sax ñoo ko waroon a arrêté fekkoon ñoom respecté nañ sénégalais yi ñoo ko waroon wax arrête kii du sa morom bu dëgg doon dëgg sax doo toog mu toog da nga waroon laaj audience pour gis ko du waaye doo ko mën a gis moom ay milliers de personnes la jiite woon Boubacar Camara douane ay milliers de personnes ñoo fa nekk mu jiite leen bu la nee dama ni ñu dem bu la nee toog la ñu toog bu leen taxaw te nag douane ay borom xam-xam ñoo fa nekk c'est-à-dire c'est pas des militaires wala paramilitaires dañuy am maîtrise science économique def concours douane c'est des économistes ñoo fay nekk ay fiscalistes ay juristes et cetera ay borom xam-xam mu jiite leen yaa ngi may dégg yëkkati nag douane niveau douane servir réew mi kooku war naa toog ay nit yoo xamante ni ay mercenaires du micro lan di ko manquer de respect. nekkoon ci directeur de campagne bu Karim Wade. non directeur de cabinet. waaw directeur de cabinet pourquoi Karim jëlu ko comme di ko def ko directeur de cabinet xam-xamam moo tax boobu deful woon politique. waaw donc xam-xamam moo tax léegi nag kooku nag bu ñëwee daal di màggal Sonko dafa xam ki mu ameel affaire.